abonné leen chaîne Mef7 TV bës leen cloche de notification bi ndax saa bu ñu dugalee vidéo ngeen mën ci jot automatiquement. asalaamaaleykum auzu billahi min sheytaani rajim bisimilahi rahmaani rahim ginnaaw ba nu sant yàlla ñoo ngi julli ci yonent bi di sant Cheikh Khadim suñu yaakaar àdduna ak alaxira di ñaanal kilifa diine yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi nga xam ne bu woon ñoom ñu mel ni man macha allah dinañ jël beneen yoon boo xam ni bokkul ak yoon bi nga xam ne moo doon taamu ci ndaw di ñaanal suñu kilifa yi nga xam ni ñoo suñu waajur leen ñaanal suñu borom yàggal leen fii te bàyyi leen bàyyi ñook ñoom ñu yàgg ñoo gunge yàlla tamit bàyyi ñook njaboot gi ñu yàgg leen gunge ba ñu mën a seen bopp di ñaan nag suñu borom teg ñu ci yoonu siraatal mustaqim ba lii nga xam ne ñoo ngi koy liggéey muy jariñ askan bi ñu am ci ndam tey nag ñu def une première loo xam ni c'est la première fois ñu koy soog a tàmbali muy émission bi nga xam ne mu ngi tudd xel mu sell ndax dañ toll ci jamono wër lu rafet wër lu sell wër lu baax ndax fi jamono toll yàqkat yi bëri nañ ñi nga xam ni ndurulu ñu baax ñoo ngi réeral ndaw yi nga xam ni ci lëndëm la nekk te ku leen bàyyi ñu dugg ci kàmb gi moo tey ñu jug nag di ànd ak sunu mbokk taalibe boo xam ni ñëpp ko xam Sénégal muy borom baax di taalibe di Baay Faal di borom xam-xam bu sell nag di ci ànd ak moom nag tey nag ñu ñëw ci benn thème bu am solo ak maanaam yeneen point yoo xam ne nañ ko dugal ci biir du ma def rek lu dul bàyyi leen nag ki nga xam ni mooy suñu invité tey te ñu fas yéenee di ànd ak moom ci émission bi ay bés ci biir semaine bi ngir waxtaanee xel mu sell. am na lu xew fa nii ci loolu lañuy waxtaanee jëm ci ndaw ñi ak kilifa yi nga xam ne ñoo ngi topp seen chaîne Mef7 TV kon ñu def lu jox ko micro bi mu nuyoo après nag ñu tàmbali waxtaan bi incha allah. aouzu billahi min asheytaan arrajim bismillahi arrahmani arrahim asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu maa ngi nuyu mbokki julli ñi seetaan fépp ci àddina di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu El Hadj maa ngi lay nuyu di rafetlu sa liggéey sa yar sa teggin sa bëgg lu baax waaye di jéggalu kilifa yi nag yi nga xam ne ñi ngi ci réew mi te yor réew mi te ŋànk ko tey ñaan suñuy kàddu fekk leen ci jàmm lépp lu ci jub ñu xam ne ngeenelul yàlla lépp lu ci dëng ñu jàpp ne ci jàmm bu xeebo rek bu doyee di ci la bàyyi ko. waaw sëñ Moustapha comme ni nga ko waxee rek ci tàmbali bi ci nuyoo bi ñu war a ñëw nag waxtaanee ay poñ yoo xam ni dafa jëm ci jamono ak tolluwaayam ñuy gis yàqu-yàqu yi nu bëree léegi ak li xew ci réseaux sociaux yi te nag ñu ne dañuy ñëw waxtaan ci émission bi nga xam ne mi ngi tudd xel mu sell war a jëm nag ci li nga xam ni moom mooy kan mooy dëgg-dëgg boroom xam-xam. bismillahi arrahmani arrahim boroom xam-xam am na ay critères yoo xam ne ci la ñuy natte boroom xam-xam boroom xam-xam war naa doon ko xam koo xam ne ñi mu séqal jamono dañuy nangu xam-xamam boroom xam-xam nag mën naa xam xam-xamu àddina comme mën naa xam xam-xamu sharia xam-xamu jaamu yàlla ak diine waaye dama njortu ne sunu waxtaan wi tey dafa jëm ci wàllu diine kon boroom xam-xam li ci njëkk mooy ak ragal yàlla ne ci moom gannaaw xam-xam bi lim xam ci alquran ci sharia ci yeneen tawhid yeneen fànn yu mën a doon na doon ko ragal yàlla Sëriñ Tuubaa nee na xaysuma taxaf ilaahakal ahad yaxaf ka min xawfiku kullu ahad képp koo xam ne ragal nga yàlla lu yàlla bind ragal la kon boroom xam-xam la ca njëkk ca moom mooy mu ragal yàlla ba ci nitu tasawuf sax dañu wax ne fa suufiyu aamilun amil bi ilmihi xaqiqatan walam yamil nitu tasawuf sax mooy niti yàlla yi ñoom jàpp nañ ne kañ jàpp ñoom nituk yàlla mooy ko xam te jëfe dëgg-dëgg la mu xam ngir jëmm yàlla. waaw sëñ Sow maa ngi jéglu nag ndax fi nga dugg moo tax foog ma dagg tuuti ñëwaat ci maanaam remonter question bi xam nga dañ ne borom xam-xam dëgg-dëgg dafa ragal yàlla mais dañu gis jamono jii borom xam-xam yi dafa mel ni ñu gën a ñeme yàlla la ma waral loolu.
ragal yàlla nag hélas day gën di néew dafa mel ni ñañ jàppe woon boroomi xam-xam démb buñ daan wut xam-xam ragal yàllaa tax ak jaamoo ko yàlla tey nag dafa mel ni c'est le contraire dañuy wut xam-xam benn ngir des débats contradictoires dañuy wut xam-xam ngir doon ay sëriñ yoo xam ne dóor ak martu ak ay teg ay plan mooy tax wala doon borom xam-xam boo xam ne noot jamono ak si niti jamono mooy tax wala doon borom xam-xam boo xam ne ragal yàlla ngay teg ne tey dund sa jamono tey nag dafa mel ni sëriñu teg ay stratégie ak ay plan ak yooyu moo tax te sëriñ Tuubaa de la mu waxoon ci xam-xam fa xay suma amarakal murabbi fam tasilil amra tasilil rabbi nee na sëriñ bu ragal yàlla bu egg ci yàlla bu la waxee benn baat nga jëf ko soo ko jëfee am ngërëmul yàlla waaw moo tax mag ñi daan dogu muy am daan ñaan muy am daan bëgg ci seen xol yàlla def ko tey nag sëriñ soosu dañoo rëcc loolu teg nee tey nag sëriñu lijjanti laqar ci teg ay plan alas gisoo sëriñu tariyaax yi ni mu ne xus ci dëkk bi gaa yi dagg di dugal TikTok. waaw est-ce que ñoom nekkul nii li nu mën alxuraan mën ay addis moo tax te xam ne ñu bëri jànguñu bu ñu waxee addis maanaam gëm leen da yomb est-ce que loolu taxul. déedéet sax tey jii. ndax yow tey bu la neexoon tey koo woowoon tey ñu si Moussa sëriñ la nga woote mën nga alxuraan mën nga xasida yi yaa ngi koy firi te bu la neexoon tey ba wootoon nga ay wuy si la mais de defoo ko. waaw man nag sama yéene. waaw hélas sama yéene sama doxin. mooy fas yéene doon taalibe bi Sëñ Tuubaa. waaye plan yi ma gis ak ndëgg sarax yi. léeg-léeg gis ci koo xam ne day dagg vidéo dugal TikTok ne damay ñaan ci nangam damay woote yàlla turu yàlla laay def nii nang loolu daal man gisuma loolu man xam nga lu ma gis. mooy xam-xam daal la ko taxoon a jóg dañ ko daan nëbb muy secret. ab koñ sax da nga daan gis mag mu am 60 ans 70 ans. di nëbb ne moom xam na dara. soo ko daan ñaanloo sax mu man ko ci saasa mu ne la waaye demal ba ngoon. baa mu ne la bàyyil ba xëy nga ñëw. tey nag gars yi dañuy wane ne moom mën nañ dara. waaye mën nañ dara googu lu ci ëpp. xalaas xam nga fu ñu mujjee. mooy jigéen ñëw di la ñaanloo. day mujj yow mu di la tifaar. ak di la joxoñ ak baaraami tuuma. yoo xam ne doo mucc. ndax am na loo ci jëf. am na tey jii ñoo xam ne da nga leen di ñaanloo indi leen li may xam naa ko ndax du gis naa ko. sëriñ soo xam ne mbaax moo leen waroon tax a jóg. nga indi leen ci seen kër di leen ñaanloo. benn ñu def la loo xam ne yow ñoom kër ga dootuñ ko génn. yow ma leen fa indi yaay mujj dem balee na kër gi. ba mu ñu mujj ci sa biir njaboot ba say soxna. di am yoon ci ñoom. te loolu lu ma dund lu ma gis la. tey jii nag ñooñu. dama jàpp ne bu àdduna yàqoo ñii ñoo ko yàq. ngeen baal ma ci baat bi. waaye sëriñu tariyaax dana tukkal àdduna de. waaw léegi loolu est-ce que jotul yenn kilifa yi wax ci ñu àddu ci wala ñu jug ci loolu jëm saafara loolu ndax dañuy bàyyi mu gën di bëri bon di gën a bëri yàqu-yàqu di gën a bëri xam nga kilifa bu ñu demee bay wot nit kilifa naan di wax man du am naa sax kees jaar ci baat yi waaye loolu nan la kilifa diine yi war a mën a taxawoo ci loolu. kilifa diine yi xanaa am na ci ñu jub ñu baax ñoo xam ne lañ doon ba tey ña nga ca soo demee seen kër ay daara lañu yor. ñi ci yor ay daara ñenn ñi sax di yare di tarbiya yor ay jàkk ci seen biiri kër lu baax lu nañu jéem ca ne ca te duñ génn di yalwaan baa ñuy wuti baa ñuy teg ay plan ak tegi ndëggi sarax ñooñu nag ñu ngi wax waaye seen kàddu lañ déggul am na ci ñu jub ñoo xam ne lañ doon ña nga ca waaye ci biir ñooña li Cheikh Ibra Fall waxoon Serigne Touba ca lañ yegg bam ñaanee Matlabul Fawzayni ba yeggal da ko waxoon na ko mën ngaa ñaan de Mbàkke waaye damay xalaat ne su ëllëgee li bëtt ñag bi ci biir ñag bi lay juddoo tey jii doomi nit ku baax ku ñu ragaloon ay maamam ci jox leen worma ak cër doomi ñooñu tey ñuy génn di def ay musiba ak ay fitna ak ay naqar yoo xam ne kenn xamul nu mu tudd yow mi dib taalibe sax da ngay jomb def lool te moo ne ñi war a wax ñi ngi wax sax waaye dégguñu leen tey jii boo defee vidéo bu baax mën nañoo toog lu yàgg kenn du ko xool waaye lu bon moom suba mu am nangami junni vie loolu la ko waral mooy nit ñi seen bopp daa mel ne seytaane dafa orienté seeni xel jëmi leen feneen ba kilifa giy wax di la redressé di la indiwaat ñooñu bëggatuñoo dégg ñooñu sax yi ki seen kàddu te njortu naa ne nag
Alaaji pratique yi nga xam ne moom la réew mi di dundee fii mu toll loolu day pratique yu ñu jëggaani la ci àll ba waaye moomuñu ko bu njëkkoon fétiche jalang ak xerem loolu da nga ko daan dégg ci yeneen réew tey jii même xeetu sacrifice am na xeetu sacrifice woo xam ne ñun bokkul ci sunu aada tey jii nag ñun loolu dafa dugg ci sunu biir hélas bu ñu demee ba yaa ko wax ab sëriñ bind xaatim na la yëkkil néew ba demal ci armeel ba gas yëkkil néew ba solo dugal ko ci bàmmeel bi ba laxaacil perkal bi indil ma ba daggal baaram indil ma kon ñun jàng alxuraan lu mu nuy jëriñ jàng sharia lu mu nuy jëriñ waaraate ci jàkk yi ak xutba yi ajjuma yi lu mu nuy jëriñ waaraate koor yi lu mu nuy jëriñ kon nun daa mel ni dañ koo jàng waaye nag dañ koo sànni ci àll ba kon nag lii nii gis buñ ci waxul ku jóg ne ci koñ dugg ci néeg filmer dugal ne damay faj nangam dugal TikTok ak ni mu gaawee damay faj nangam génn ñetti xob dégg nga ñaari xaatim teg génn sunguf kenn xamul sunguf lu mu doon moom kenn xamul loolu sëñ buñ ci wax ànd na tukki elage bu ñëpp bëggee doon ay sëriñ du sotti nañ dem liggéeyi tey jaamu yàlla man day li ma fas yéene mooy sax ci ndigali Sëñ Tuubaa yi li ma fas yéene mooy man am naa métier damay liggéey nga xam ne képp koo xam ne nag da ngaa fas yéene def ñaan muy sag dund na nga jubal nag. loolu nag dafa mel ni boo nee da ngay fas yéene sax ci ndigalu Sëñ Tuubaa yi day mel ni dañuy ñëw rek ci li nga xam ne mooy wasila njariñ li mu am ndax dama yaakaar ni njiit fa la amee njëriñ fa la amee importance maanaam boo amee njiit am kilifa da ngay jomm yenn yi donc moo tax ma ne maanaam njariñu kilifa maanaam wasila jokk ci doomu aadama maanaam koo xam ni ku donn ay waajuram la lan mooy njariñam tey. waaw kilifa am na solo nag ndax bala nga xam ne am kilifa am solo nga dugg ci ak li xóor baa nga dugg ci loo xam ne mënoo koo lijjanti ca ngay xam ne am kilifa am solo am kilifa nag baax na ndax biir suuf sii nu jëm te ala kulli xaal ci lañ jëm Sëñ Tuubaa nee na ñett dana ci jëriñ bi ci jiitu mooy am ngërëmul yàlla ku dugg ci biir suuf yërmandey yàlla dong mooy jëriñ ci biir suuf ñaareel ba nga am ngërëmul sa waajur wu jigéen képp ku sa ndey gërëm Sëñ Tuubaa nee na mën ngaa am ngërëmul yàlla mën nga am yërmandey yàlla ñetteel ba mooy nga am sëriñ bu mat sëriñ bi képp ku am kilifa wa man taallaqa bi waasilin wasal wa man taallaq bi aksihin fasal la Sëñ Tuubaa wax képp ku jàpp ci ku mat te yegg ci yàlla da nga yegg ci yàlla ku jàpp ci ku yeggul nag doo yegg am kilifa nag ak wéeruwaay ak référence ba tax ñuy wax moo néew nag ndax kilifa yi mënee su leen a jamtuuma ndax wàcc nañ ñun nag dafa mel ni ñoo bëgg su la am ay référence mbaa bëggatu ñoo am kilifa doom nangootul baayam yilif ko jarbaat nangootul ndajaayam yilif ko soxna si kër gi sax nangootul borom këram yilif ko boo waxee mu teg ca baat kon ana kilifteef te kilifa gu ne sa kàddu nga am kilifa gu ne sa ndigal nga am kon nun lan war mooy delluwaat ci ndigali démb ya kilifa da daan wax benn yoon ci at mi dootu waxaat benn baat kilifa daana wax benn weer ci këram su waxatee weer wa dellu si tey jii nag da ngay wax sa soxna mooy njëkk a weddi da ngay wax sa doom moo koy njëkk a dindi paa bi dafa bari wax paa bi dafa soof grand bi kenn xamul waaye grand bi kenn xamul lu mu bëgg yooyu moo xew dañuy dem ba dafay nekk routine boo xam ne day mel ni loolu moo jaar te loolu jaaduwul Sëñ Tuubaa nee na képp ku bëgg am barke da ngay wan baat soxna si sax Sëriñ Tuubaa nee na su fekkee bëgg naa am doom ju ñu taawu su baayam waxee na noppi sa doom su génnee ëllëg wax ci penc mi kenn du ko déet kon nun dana war a fexe am kilifa hélas am kilifa lu am solo la am kilifa xanaa xamoo ne nun Sénégal buñ amoon jom sax corona bi ñu génn bërki dem moo njaay 2019 2020 corona war nañoo xamal ne am kilifa am na solo ndax àddina bépp tëj Makka Madina Liban Syrie Lubnaan Tunisie Égypte fu nekk da ngaa tëj waaye Sëñ Muntaxa kilifteef dafa wane ñaar jël alalam jox ñi dund àdduna leneen dimbalee leen ko ñi loru ci tawat ji waaye nag sama digganteeg sama borom moom bàyyi leen ma ko murit yëpp ànd ak moom ca passif booba
ñu wëy ba ca màggal ga mu woote ne nañ jëm ci yàlla murid ànd ak moom ci baat boobu yàlla dogal kenn koronaawul kon ndeke kilifa am na solo. mais xam ne xam nga ni sëñ Mountakha dafa gën a yàgg. day gën a yàgg. non c'est la solution. maanaam addina ci boppam l'islam ci boppam la sëñ Mountakha téye. l'islam la sëñ Mountakha taaw wan doomu aadama yi ni leen kaay ma yilif la kenn du ko wax nit ki danga koy wan li nga koy yilifee. mat sëkk li mu doon. yaru ngeen baal ma ci kaddu gi baax lool maandu jub bari xam-xam nii wax te lu mu wax muy dëgg te lu mu am yéene ko ñëpp mais il est généreux sëñ Tuubaa dafa tabe woon maanaam sëñ Tuubaa dafa am yàlla ne ci biir yàlla ndax yàlla yërmande la muy doxe yërmande jooyu ci kaw suuf sëñ Muntaxa donn yërmande yàlla jooyu yaa malikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jamial wara yaa hadan rada yërmande yàlla jooju li sëñ Muntaxa donn sëñ Muntaxa xanaa xamoon lim bëggul dara lu naqari doomu aadama ba sañoon ñëpp am jàmm boo ko gisee coonam bii nga xam ne mag mu dem ba am 83 ans war a toog noppalu te foo ko fekk luy lijjanti adduna ak lu yiwinal dunduk doomu aadama yi képp mooy yéeneem kon buñ dee seet ku donn sëñ Tuubaa ci xam-xam ci wilaaye ci mandu ci dëgg nañ jàpp sëñ Muntaxa mbokk yi maa ngi leen di dénk nañ am kilifa daal mooy li am solo ku am kilifa doo yomba ba max de wala sëñ Bay Jaxate nee na am kilifaay li am solo ku am kilifa mooy li am solo soo ko amee am nga solo soo ko amul amoo solo ndax ku wéeruwul yomba ba max yàlla nu yàlla dénk kilifa sëriñ bi amiin jërëjëf sëñ Moustapha sant nañ baax de ci kàddu yi am na solo lool macha allah li doon xaar yëpp am nañ ko ndax ngir jariñ askan bi rek ndax toll nañ jamono joo xam ne borom xam-xam yi dañuy réeral dunia ndaw ñi xamatuñu fi teg seen tànk dañoo réer moo tax pour ñuy jokkoo yi ñu mel ni yéen di dégg yu bees yi nga xam ne Sénégalais yi dañ koy namm moo tax ñu ñëw ci yow ngir taataan sa xam-xam léegi nag duñ def lu rek jox la kàddu bi nga tàggoo bu ëllëgee nag ñëw ci kilifa yi ak njaboot gi ndax dafa mel ni dafa raaf kilifa donc la ngay tàggoo. maa ngi tàggoo ni danaa ànd ak El Hadj Guèye ci émission bii mu tudd xel mu sell danaa ci indi njàngaley Serigne Touba ak ndigley Serigne Touba ci jamono fii mu toll te fas yéene naa waxtaan ak moom ci silkul jawaahiri ci loo xam ne képp ku bëgg mucc ki nga war a àndal Serigne Touba dañoo tànnal ki nga war a àndal ak sa làmmiñ wii loo ci war a wax ak sa bët bii loo ci war a xool loolu lépp Serigne Touba jàngal nañu kon maa ngi leen jox dig daje prochainement allahu ngeen topp émission bi ñu jàngale ci mbindum Serigne Touba ak njàngaleem Serigne Touba ak ay digleem ak jamono fii mu toll lépp nag ñu tudde ko xel mu sell asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu prochainement. waaw kon ni ko sëñ Moustapha waxee rek ni leen ko fësee ne defanteeg maanaam yéen di leen di jox ngeen di jëriñu ndax toll nañ jamono joo xam ni borom xam-xam yi ñoo ngi réeral ndaw ñi te waxoon na nañ toll jamono joo xam ni ñii nga xam ni ñooy borom xam-xam yi di tari alxuraan mu leen neexee mokkal ko ba naan ko ñooy lëmbe xel yi ñooy jaxase ndaw ñi jaxase àdduna te fa lañ toll nii moo tax ñu indi émission xel mu sell ndax sëñ Tuubaa li mu jàngale yaatu na ci ndaw ñi ci nit war a dundee nit war a jaamoo yàlla ci nit war a la sellalee maanaam dundinam ak yoonu ceeñeer bi nga xam ni ñu ko Lam Fall di waxee rek ceeñeer bi jël ci lëndëm kenn du ko dël ma diggalam kon ceeñeer baa ngi nii xel mu sell toppaleen ko ak sëñ Moustapha Seck tey nag dafa maa terale nag nga xam ni mooy suñu sponsor officiel muy sëñ Fallou Café moo koy sponsorisé sama sëriñ sama yaakaar sëñ Modou Massamba di ko ñaanal suñu borom sëñ Modou Massamba Falilou mu yàgg fi lool te wér ndax man am naa kersa man El Hadj Cheikh Gueye mbon mi sama sëriñ nekk borom baax nekk ku sell may wàcc yoon di def naka sul noonu ñu naan taalibe sëñ Modou Massamba baa ngi ne loolu jomm naa ko te nit ku nekk war mën jomm loolu ndax sëñ Tuubaa lebaluñu lii dañu war a sellal yoonam bi di ko rafetal dund bu sell ngir yoonu diine yoonu lislaam am ndam jërë ngeen jëf ak xel mu sell